la indil bul door bul saaga boo dee boo sëyi ñin la bul door bul saaga américain lañ la indil bul door bul saaga VIP lañ la indil bul door bul saaga américain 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 lañ la indil bul door bul saaga andoor lañ la indil bul door bul saaga ku gàtt lañ la bul door bul saaga VIP lañ la indil bul door del saaga ku yey lañ la indil bul door bul saaga ku njoodaal lañ la indil bul door bul saaga bul door bul saaga américain daage aja njole looy wax ci code mbay teel micro bi taga siggi wax waaw mos dara. waaw looy digal comme code moom ànd code waaw xaas bi rek xale mën nga ko jox xaas mën na nga mooy defal man nii wala fi du jar baate comme yow da ngay dem te yow sa dem gi neex nañu lool yow dafa nga jëm yaa dafa yiw yàlla jëm yàlla dafa yiw yàlla jëm ku cee ku wax yaa ngi dem sa dem ne takk yow bee ku takk Njole da ngaa ragal de yow li yow fi nekk yëpp yaa ngi am activité nice di dugg ak génn gis nga ko tey ñi nga war a sëy rek xaw a kii nii déedéet. léegi lan comme yow da ngay dem lan ngay dénk Ndella mi nga xam ne moom nga fiy bàyyi déedéet maa ngi dégg te mu téye kër gi amul moo ko war a yor. loolu moom du dëgg moom te kër gi moo ko war a yor mu nekk si la togg bagage yi ñi ñëpp jigéen ñi mu nekk ak ñoom. mais yow daal pare nga moom voilà. buñ lay muur lan lañ la war a woyal ci sa baaxu maam nga xamante ne buñ la muuree di la yóbbu fi nga xamante ne mooy sa kër jëkkër lan nga jàpp ne moom lañ la war a woyal Njole yaa ngi dem sa dem neexuñu. Njole fa nga jëm yàlla na fa yu yaay jëm. Njole yaa ngi dem sa dem neex na ma yow de dangaa lëj a soof lool Njole ba pare li ci gën a neex mooy damay wax ni del dóor del saaga ku dëgër bopp lañ la indil di leen wax daal sama prochaine malade incha allahu rabbul alamin maa ngi koy sàkku ci képp ku dëkk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar diggante rond-point Concorde jëm rond-point hôpital régional bu Thiès foofu la malade mental bi di doxantu falaa ko romb bokk day summeeku yaramu neen ba ni dung te loolu rafetul ci xale yi rafetul ci ñi koy romb rafetul ci gisin amaana sax mën nga koo gis loru mën nga koo xool seetlu ko loru ndax xamoo lu tax mu futteeku noonu te yëre boo teg ci kawam nag da koy summiwaat c'est moi la solution alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu jiite association ànd taxawu ñu wére di te yàlla rek a tax ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci jaami yàlla yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom tawatu wére di xel ñu abandonné leen wan leen ginnaaw ñu nekk ci mbedd mi tey dund ci anam yoo xamante ni ay anam yu doy waar la ñenn ñi nekk ci biir kër yi ñu jéng leen ak ay chaîne takkal leen buumu njaam tere leen seeni bëgg-bëgg ba dootuñu am benn droit bi nga xamante ni moom la ñu am ñi nga xam ni dañoo am feebaru xel dañoo soxla dëggi-dëggi taxaw dañoo soxla dëggi-dëggi ndimbal dañoo soxla dëggi-dëggi accompagnement ak suivi mention spéciale à tous les membres de l'association Taxawu ñu wéradi c'est la seule association qui veille sur la santé des malades mentaux ici au Sénégal parce que association bi nag mi ngi bëgg a yàgg di def ay résultats yu baree bari waaye association bii état Sénégal war na gëstu ndawam yi nga xamante ni nekkuñu ci plateau télé yi di wax nekkuñu ci émission rajo yi di wax ñi ngi def liggéey bu extraordinaire te tey bu état Sénégal joxe woon ndigal ay journalistes ñu wàcc sur le terrain di def ay micro-trottoir turu ñi nga xamante ne ñooy taxawu malade mental yi mooy association ànd taxawu ñu wéri di te yàlla rek tax
association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci liggéeyam bu mucc ayib association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci liggéeyam boo xamante ni ñu ngi koy def dem nañ nag ba association bi amatul doole mais tey état Sénégal moo war a gëstu li nga xamante ne mooy Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñun centre la ñu bëgg boo xamante ni dinañ mën a jël ñi am wéradi xel te nekk ci mbedd yi dugal leen ci centre boobu noonu ngir muccal leen ci dundinu mbedd mi te yàlla suñ borom rek tax loolu ak ubbiteef la woon ngir bokk ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi da ngay jënd carte de membre 10 000 francs boo jëndee carte de membre 10 000 da ngay cotiser chaque fin du mois 3 000 francs association Ànd Taxawu Ñu Wéradi boo ci tàbbee règlement intérieur bi lu muy tere mooy képp ku ci waxtaanee pas-pasu diine mbaa nga waxtaane ci pas-pasu politique te képp ku ci bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ba jot ci sa carte de membre association bi war na ci yow chaque fin du mois nga cotiser 3 000 francs soo cotiser 3 000 francs su ko defee boo cotiser 3 000 francs association bu amee activité sur le terrain woote ci benn bërëb ngir dem dimbali malade mental yi nekk ci mbedd mi su boobaa yow da ngay boo amee jot da ngay ñëw ànd ak ñun ñu dem liggéeyal yàlla ci terrain bi boo ñëwee ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñun ñëpp ay frère lañ ak i sœur sunuy papa ngi ci sunuy yaay a ngi ci sunuy mag ak i rakk a ngi ci sunuy bàjjan a ngi ci te mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi dañoo bokk ndey bokk baay di yëkkateendoo di xàcceendoo di dóorandoo loolu moom moo mën a jëmale liggéey ca kanam waaye nag képp koo xamante ni bokk nga ci biir association nga toog ñetti weeru yàlla cotiser woo li nga xamante ni moom mooy cotisation fin du mois yi dañu lay génne ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi parce que association bi tamit ay wax kese doxalu ko association bi ay waxtaan doxalu ko association bi ay loolu doxalu ko li ko doxal mooy li nga xamante ni moo la tax a teew mooy dimbali ñu am feebaru xel nga def ci sa doole def ci sa xalaat yëkkati ci say kàddu boole ci yëkkati sa alal def ci loo xam ci lu baax ñu ngi la ciy xaar waaye loo xam ci lu safaanu wax dëgg yàlla loolu da nga koy téye ngir sa bopp waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi li ko tax a jóg mooy dimbali malade mental yi te yàlla rekk tax loolu ak ubbiteef la woon ci liggéey yàlla bi nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi depuis 2018 ak léegi ñu ngi sur le terrain di ci def liggéey bu am solo tey mbégte la mbégte goo xamante ni nii Pape Niang social ak équipe am Pape Niang social taxawu ñi nga xamante ni ñoo am wéradi xel pourtant ñun suñu association amul centre mais dama jël sama kër di dem di jëli malade yi di leen fi indi di leen sang di leen wat di leen toppatoo di leen accompagner ci hôpital yi te dërëm jógewul fenn jëm ci man lu dul man may ànd ak ñi nga xamante mbiru yàlla la dangay nekk ci gàlla sa xel mi dem ñu jéppi la duñ la jox nga lekk duñ la jox nga naan duñu xool négam rek nga yaay no duñ ko jéem sax no dunduñu ko jéem sax yàlla rek xam li muy dogal ci jaamam bu ñii di gas ñii di suul yàlla jay seen xam-xam tey la nañ sa life yàqal nañ ko joobam liggéey di sànni ci mbari lay dëkke di coow suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangu nga xamante ni moom moo di Ndiolé Diouf mi nga xamante ni yéen xam ngeen démbam mbégte la ci ki nga xamante ni moom moo di Codou Mbaye yéen xam ngeen paaseem duñ ci ñëwaat xam ngeen ki nga xam ne mooy Ndera Seck moom it xam ngeen paaseem mën nañ cee bañ a ñëwaat waaye kenn ku nekk ci ñoom ci ak pàcc rek ñu bàyyi leen ci ak fàttaliku fi nga xamante ne fa lañ leen fekkoon buñ leen fa bàyyi woon mën naa gën a yéeme. liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def billahi lazi laa ilaha illallah sàkku ngërmande yàlla dong lañ ci jublu dañ koy def di ko jaamoo yàlla suñu borom te yàlla rek tax te tey loolu dootul ñun ñoo koy waxal suñu bopp waaye Sénégal à travers le monde entier ñooy seede ni Pape Niang social li muy def jaamu yàlla rek la. tey nag mbégte la sunu rakk ji di Ndiolé ñu war a tàggatoo ak moom
ndax suba lay dem ci néegu borom këram wax dëgg yàlla way juróom bu jigéen jël lépp jébbal ma ni ma pap du ma joxe bopp rocc làmmiñ nee naa la njole may naa la ko yaay baayam yaay léppam bi ma nee ko njole dañ ko war a muur buñ ne ginnaaw suba la korité li ma wax daal pap say soxna nañ doon bàjjanam say mbokk nañ doon ay mbokkam doyloo ma ci lépp waaye dinañ taxaw ki nga xamante ni moom moo di njole ba muur ko mu dem ci kër borom këram dañuy woo ki nga xam ni mooy njole live bi nag day vidéo bi dana yaatu ndax li koy yaatal mooy tey instant de bonheur lañ wax instant de bonheur tàggatoo bi ñuy tàggatoo ak ki nga xamante ni mooy njole dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeela Seck waaye dinañ waxtaan ak ki nga xam ni mooy Codou Mbaye mu ruube ki nga xamante ni mooy njole Codou ruube rek la fi nekkee waaye maa ngi jaajëfal ak a jaaraamaal ñi nga xamante ni ñooy jàppale Codou Mbaye bëggal ko seen bopp te yàlla rek tax ki nga xamante ni mooy sama sister Mami Dieng wax dëgg yàlla nekk le grand masseuse wax dëgg yàlla di def liggéey bu mucc ayib bëgg Codou Mbaye bëggeel goo xamante ni mënuñu ko natt soxna Codou Sène liggéey fële ci RTS bëgg moom it Codou Mbaye mbëggeel goo xamante ni mu ne su ko nat ñi bëgg Codou Mbaye bari na am na ci koo xamante ni way juróom bu góor dafa génn àdduna waaye daf ma woo téléphone ni ma pap ñaan naa la Codou Mbaye ordonnance bu mu am wala foo ko war a yóbbu balaa ngay wax kenn baa ngay def vidéo pap ñaan naa la na nga ma woo ba pare su ma ko mënee def lépp ma def ko waaye yàggul dara way juróom bu góor génn àdduna ma di ko jaale bu baax a baax di ko ñaanal way juróom boobu yal na ko yàlla sans borom xare aljana tey nag vidéo bi dina am solo parce que le fait que muy am solo njole dafa amee tristesse li ko tax a triste nag man xaw ma ko wax dëgg yàlla ndax njole gënoon naa am activité waaye daal tey guddik tey gi moo ko desee ci kër gi mu jege ji borom këram njole kaay toogal normal njole maa ngi lay ziar maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. si gil nga xool caméra yi te bàyyi sa dose bi dangaa sañse waaw. looy waajal ah kootu gi laay waajal. looy waajal sëy gi. da ngay sëy waaw. kañ nga war a sëy suba. waa njole yow na fi mu toll nii nar ngaa dem bàyyi ma nii rek waaw bàyyi la. dara. léegi yow ni nga nar a demee nii bàyyi ma nii du la def dara ankay dama lay naa la gëllu kay. danga may gel teeg maa faru te bañ maa gel waaw. léegi njole wax dëgg yàlla tey jii moom macha allah nekk guddi goo xamante ni amaana mën naa wax ni pour l'instant moo la desee gum ci kër gi guddi tey gii moo la fi desee suba ci guddi waxtu wi wala waxtu wi ci kanam dana la fekk nga nekk ci sa wetu borom kër wax dëgg yàlla njole mbaa doo dem sëyi rek daal di may fàtte. non non. mbaa doo dem sëy ba neex nga bàyyi nga fàtte ma. déedéet. mais di nga fa toog boo demee. waaw. boo demee noonu nar a sëy ak sa borom kër. sëy bu rafet. jàpp sama ñaam. jàpp sa ñaam. mbaa di nga ko muñal. waaw. mbaa di nga góorgóorlu. waaw. mbaa doo jékki-jékki ñëw fii naan ma doyal naa ci sëy bi. déedéet. yaa ko wax de télé nga lay seetaan de adduna bi yëpp a ngi lay seetaan njole. waa kon bismillah kon fi mu toll nii wax dëgg yàlla kii Codou nan la gisee sëy bi nga xamante ni war nga koo def nan la ko Codou gisee. rafetal kaa rafetal. léegi yow pourquoi pas comme Codou yéen ñaar yéen a fi bokkoon nekk moom tey amul jëkkër te yow tey yaa ngi nii xam nga ni am nga borom kër léegi yow est-ce que pare nga pour mbay sa borom kër jël ki nga xamante ni moom mooy Codou mu def ko ñaareel. déedéet man kase ma maay sëy. waxal ci kaw dégg nga li nga wax. man kase ma maay sëy. tëb déedéet pourtant yéen ñaar yéen a fi nekkandoo woon yow tamit njole. maa bu am jëkkër à part. déedéet affaire du am jëkkër à part moom du ko enragé Codou nee na booy sëyi day ànd ak yow day sëyi par force. léegi yow lu tax nanguwoo Codou dem sëy ak mbay yow nga nekk aaw mbay kii Codou Mbaye nekk ñaareel. maa mu am jëkkër à part. da ngaa bëgg mu am jëkkër à part léegi yow lan moo tax nga bëgg mu am jëkkër à part xanaa yow yéene woo ko mbay. déedéet.
ay njole yéen a fi bokkoon nekk de sama bopp laa ko yéene. sa bopp rek nga yéene mbay sama gaay yéen a ko dégg de njole daal fi mu toll nii trahir na mafia bi nee na sëy bi moom sëyul ak mbay lay sëyal mais yoonam nekkul ci code mbay nee na yoonam nekkul ci code mbay léegi nag code mbay bu ñëwee fii xam ngeen ni dara du yomb léegi nag xaar ma woon Ndella ndeysaan Ndella dafa nekk koo xam ni ndeysaan bu ngeen ko xoolee seen yaram day daw àdduna quand y a la vie y a de l'espoir fii ak dund ngi am yaakaar di am te képp ku yaakaar ci yàlla suñ jëmm ji yàlla bu sa yaakaar tas te wax dëgg fa yàlla maa ngi jaajëfal ak a jaaraamaal sama njaboot gii samay soxna yi nga xam ne ñoo nekk ak malade yi ci kër gi waaye yaa Ayda Njaay soxna njéeme ak mboolem koo xam ne mu ngi ci kër gi rawatina sama équipe bi nga xamante ni sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbay Kanji ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbay wax dëgg yàlla ñii ñooy sama équipe cas urgence sur le terrain parce que fii ci kër gi day metti de nekk ak ku wéri di daa metti rawatina boo ko bëggee jox ay garab day yéeme léeg-léeg naxante bi fii day yéeme waaye ñu ànd rek jàpp te woo bàyyi fii ku fi nekk du ma la jéng kenn du la dóor duñu la saaga duñu la xas te loo bëgg ma defal la ko ndax man damay gis ni man lu ma bëgg rek yàlla tàggat ay jaam ñu defal ma ko kon ñoom lu ñu bëgg rek ma defal leen ko kon nag loolu ak sant yàlla la Ndella daal di ñëw toog nii moo gën a nekk sama xarit ci kër gi ndeysaan sa yëpp njole bii de xam naa ni njole nag après dinaa la yab danaa la yab ay yab yu baax Ndella waaw macha allah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Pape Niang maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm. koro bi mooy jëli plage. sama loxo bi li ci newoon bu ñu ko xëccoon day ànd ak moom dem. mais ni ngeen ko dindee maa ngi koy sant yàlla bu baax. parce que nit ñi dañoo xalaatoon ñëw de xëcc ko. loxo bi ànd ak moom baaraam bi dem. mais koro gis naa ci dindi bi mucc ayib. mettit bi den ci man koro maa ngi ciy sant yàlla bu baax. maa ngi leen di sant di leen gërëm lépp lu ngeen bëgg ci àdduna yal na leen ko yàlla defal ci barke Seydina. mbaa kontaan. waaw kontaan naa. waa kër gi niñ la toppatoo. waaw ci laa gën a kontaan na. waaw amoo fi dara loolu naq. non. tey jii njole war a sëy loo koy digal. non bu demee mu toog sëy toppatoo borom këram. bëgg gorom bëgg ay njëkkeem. fonk borom këram. mais est-ce que jàpp nga ni njole mën naa satisfaire borom këram ci wàllu. non dina des nag parce que lu bëri da koo jàngul moo tax. bu doon jàng na ko ci la koy gën a mën a def mais lu bëri da koo jàngul bu fekkoon jàng na togg jàng liggéey jigéen ci lay gën a baax mais lu bëri amuloon patience pour def ko loolu daal la ma ci xaw a jaaxal. moo la ci xaw a jaaxal te tamit njole kaay toog nii njole toogal nii day am solo lool macha allah ci kàddu yi nga xamante ni Ndella wax na ko njole noo déggee Ndella li mu wax. mu ngi dégg rafet na kay. ndax yow mën ngaa togg. naa togg kay. démb da ngaa ñëw fii aalu nga ni dafa am ku la kan moo la nekkoon ci mbedd mi naan la mënoo togg. mère kii la mère Asdia. loolu la wax. ne mun maa togg. lan moo la ci naqari ba nga ñëw di ma kalaame. dama kaa warul waxaat. ndeysaan moom li mu wax am na wala amul. man xaw ma ko man dama naan togg de. mais après di nga jàng boo demee kër ñoom mbay yaay mbay mi ngi foofu ay rakku mbay ñi ngi foofu ñoom dinañ la jàppale nga togg kii nu mu tuddati Ndella lan ngay digal njole ci pour mu tëyee jëkkëram loo koy digal. waaw bu demee mu fonk borom këram respecté ko xam mooy kan nu mu liggéeyam bokk koog moom suturaal ko aar ko yiir ko loolu la jigéen war a def ci sëy. Ndella tey moom tey may woo dara. tey mayoo ma dara. xale yàlla ndax. xale du ma seen morom. mention spéciale Pape Niang social lii mooy ndam de xëccoo bi fii la nekk
xëccoo bi mooy jël ko ñëpp beddi jël ko ñëpp sànni jël ko ñëpp jàpp ni dootul baax nga jàpp ko indi ko téye ko taxawu ko accompagner ko ba tey jii mu toog di sant yàlla ku xool démb xool tey est-ce que c'est la meilleur résultat lii mooy àdduna lii mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi wax dëgg yàlla. fi ñëw ñëpp seen xel dafa dal ci man sama mbokk yi fi ñëw yëpp buñ ñëwee dañ may fekkee noo xam ne buñ demee seen xel du jaxasoo xam nga buñ ñëwoon am noo xam ne fekke nañ la ko pour jësi la mooy gën a gaaw pour ñu bàyyi la ci kër gi loolu daan maa ngi leen kii sant di leen gërëm yal na yàlla dolli sutura ci barke allahuma amin yal na yàlla dolli sutura dolli leen ko yéen ñëpp dolli ko njaboot gi nga xamante ni ñoom la ma yàlla suñu borom cërale waaye dolli ko borom dëkk bi fii ci Medinatu Salaam wax dëgg yàlla di njabootu Serigne Béthio Thioune mu tedd mi wax dëgg yàlla Ndiolé da ngaa triste tey nu mu demee nii. dara dama noppi rek. ah Mbadou da ngaa ragal. déedéet. Ndiolé da ngaa ragal de ah. yow li fi nekk yëpp yaa ngi am activité nice di dugg ak génn gis nga ko tey ñi nga war a sëy rek xaw a kii nii. déedéet. ah léegi lan comme yow da ngay dem lan ngay dénk Ndella mi nga xam ne moom nga fiy bàyyi. ah déedéet maa ngi dénk te mu téye kër gi amul moo ko war a yor. ah loolu moom du dëgg moom téye kër gi moo ko war a yor. ah mu nekk si la togg bagage yi ñi ñëpp. jigéen ñi mu nekk ak ñoom. mais yow daal pare nga moom. voilà. buñ lay muur lan lañ la war a woyal ci sa baaxu maam nga xamante ne buñ la muuree di la yóbbu fi nga xamante ne mooy sa kër jëkkër lan nga jàpp ne moom lañ la war a woyal. Ndiolé yaa ngi dem sa dem neexuñu. Ndiolé fa nga jëm yàlla na fa yu yaay ji. Ndiolé yaa ngi dem sa dem neex na ma. yow de da ngaa lëj soof lool Ndiolé ba pare li ci gën a neex mooy damay wax ni del dóor del saaga ku dëgër bopp lañ la indil. waaw dëgër bopp lañ la indi. yow da ngaa dëgër bopp nii. déedéet. tay moom damaa gis moom yaa ngi nice tay moom instant bi moom mbay dal na ci. mbay dal na ci wala dalu ci. ok. dal na ci. léegi da ngay déglu Ndella wax la buñ lay muur nan lañ la war a defal ak nan lañ la war a yeddee boo yeggee seen kër sa kër jëkkër laax bi di ngeen togg laax wala mbaxal ngeen di togg. ngeen togg laax kay. laax la ñuy togg ma yaakaar ne mbaxal ngeen di togg. laax. léegi yow boo yeggsee yaag mbay kan mooy sëlam moroomam laax bi. ah kuy sëlam laax bi man sama mbër mi dafa jàmbar trop boo góor na yàlla boo demee bañ sëlam la laax bi danaa la jël si ci guddi gi doo fa fanaan dama lay yàpp boo demee bu ñu tegee laax bi rek tibbal rek ne ko naax ci kanam gi diw ko ba mel ni tubaab bu weex est-ce que di nga def loolu. waaw. ay Ndiolé ba dooma gàcceel. déedéet. yaa ko wax de Ndiolé nee na du ma gàcceel du gàcceel kenn koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan maa ngi dénk ki nga xamante ni mooy borom këram di Mbay Saw di dénk ay mbokki Mbay Saw tey dénk way juru Mbay Saw Ndiolé mii na ngeen xam ni yàlla moo ko wàcce ci seen biir kër waaye taxul ma génn ci moom de déet may nañ leen ko seen soxna la du tee dinaa ñëw xool ki ñu leen may noo leen di dundee ak moom ndax yéen a ngi sàmmoonteeg ak xam bi nga xamante ni moom lay yelloo ci biir kër gi maa ngi lancé message dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo war a dëkk ak ki nga xamante ni mooy Ndiolé ay waay ngir yàlla bu leen ko tooñ ay waay ngir yàlla comprendre leen ko ay waay ngir yàlla accompagner leen ko ay waay ngir yàlla jàppale leen ko ngir yàlla takk leen ko def leen ko xarit ngir yàlla bu leen sukkandiku ci li ko dal ba tax ngeen bëgg ko xeeb ay waay ngir yàlla ñaan naa leen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Ndiolé képp ku ko teg loxo mbaa nga jàppale ko mbaa nga accompagner ko mbaa nga di ko xelal maa ngi lay ñaanal yàlla suñ borom yàlla na la yàlla teral adduna ak alaaxira loolu moom ñaan la bu ma tibbee ci sama biir xol ni mu nekkee ak man fii jooyul yaay jooyul baay jooyul xarit jooyul kenn bëgguma nag mu jóge fii dem sëyi ba noppi bëgg a jooy loolee lépp li nga xamante ni amul woon problème am fii yéen ñi nga xam ne yéen la war a dëkkal gërëm naa waa Medinatu Salaam gii ma dëkkal
xam nañ Ndiolé comprendre nañ ko billaay jàppale nañ ko duñu ko xas ci dara duñu ko wax lu ñaaw duñu ko wax lu koy metti ba fi Ndiolé nekkee ak léegi benn yoon la ma mës a kalaame mooy bërki démb la fi ñëw ni ma xaw ma kan moo ma ni munoo togg léegi nag mu daal di mer ci loolu kon nag ngir yàlla maa ngi leen koy dagaan Ndiolé mii képp ku ko tooñ wala képp ku mu tooñ te jéggaloo ko yàlla bu sa xol neex yàlla na nga dëkk ci xol bu naqari rek ndax kii dafa ñàkk lu bari muy xelam kon lan la war a am nit ñi la war a am ñu jege ko delloosi ko accompagner ko jàppale ko kër ñoom mbay ak fii sorewul de te dinaa ko wax ni loo gis loo xamul na nga dellu siwaat fii mooy sa kër baay fii mooy kër baayam maay baayam Ndiolé lépp lu war ci moom dinaa ko def waaye jëkkëram lépp lu war ci moom na ko def ay mbokkam lépp lu leen war def leen ko ndax moom kat am na fulla gu toll ni su gisee lu mu xamul day yenuwaat ay bagage am dellu si dem bi day yomb waaye dellu si bi it mën naa demee noonu waaye jàppale leen ko téye leen ko fonk leen ko te ngeen nangoo suivre li nga xamante ni mooy ay traitement parce que bul jàpp ni wér na rek indi na voilà bu ngeen ko defee lu ko naqare rek mën na mer te bu meree mën na ñëwaat fii te bu ñëwee fii ba teg tànkam fii lu leer moo ko fii jëlewaat loolu moom je parle à haute voix devant tout le monde mbaa doo dem di ñëwaat da ngay sëy rek ba dee da ngay sëy ba dee Ndiolé yaa ko wax de kër Rasulullah nga ne ma tey acca Codou nag looy lan ngay dénk Codou Mbaye mu góorgóorlu mel na man mu góorgóorlu def lan gën a am yar mu góorgóorlu mel ni yow léegi lan nga bëgg Codou mel ko ci yow mu gën a am yar daal kon da ngaa bëgg Codou daa réew réew de léegi lu la nga ne da ngaa bëgg mu gën a am yar yar daa baax mbaa yar boobu di nga ko wane sa kër jëkkër waaw am na ñaari jikko nag yu ma xam ci yow mooy bañ nga yónneen maa ngi koy wax ñëpp di ko dégg mbaa boo demee buñ la yónnee di nga dem waaw boo sonnee mu noppal boo sonnee noppal déedéet sëy moom amul noppaliku moom boo xëyee da ngay bale kër gi ba mu set bale duus yi bale waañ bi bale mbedd mi bale buddu kër gi bale koñ bi bale jàkka ji bale jumaa pare nga pour loolu yëpp waaw sëy jar na lu ko raw jege sa jëkkër nga ne ma aja wool ma Codou Mbaye mu daal di ñëw ñu daal di koy déglu Codou mu ngi tane bu baax a baax ruube rek lay def xaara jaañ woo ko toogal aja toogal nii après nag dama leen di bàyyi micro bi yéen ngeen laajante seen biir acca ñu yedd la woyal la xam naa Ndella moom du ñàkk dina la woyal moom yaa ngi dem sa dem neex na ma te dafa nga jëm yàlla fa di njaa Codou yaa ngi dem sa dem neex xoma Papa ñaaya ma woyal la mu koy woyal ma woyal ko benn man dama lay xaar dama koy xaar yow dama lay tooñ benn jimbo añ ak reer ñu ñëw ko fii jële benn jimbo añ ak reer ñu ñëw ko fii jële ñun nee ma waaw kii doon toggati benn jimbo añ ab añ ak benn jimbo reer de day togg ñetti kimas yi ñeenti kimas yi juróomi kimas yi ñun ñi suñ bopp juróom benn kimas yi juróom ñaari kimas yi juróom ñetti kimas yi juróom ñeenti kimas yi fukki kimas yi nga def ko ceeb bu saf sàpp nag nga gis ku jël xool nga gis ku yor koo xam ne nga gis koo xam ne papaam ñaayee nga gis koo xam ne benn jimbo lay yor benn jimbo def ko ca reer ba man la dama ko xaare loolu man nag benn jimbo añ ak reer ñu ñoo ko fii jële man nag benn jimbo añ ak reer ñoo ko fii jële man nag benn jimbo añ ak reer ñu ñoo ko fii jële benn jimbo añ ak reer ñoo ko fii jële du fi toggati ab benn jimbo ab añ ak reer de benn doomu jimbo mu def ko xaaj togg ko reer mbaxal togg benn doomu jimbo nga def ko xaaj togg ko mbaxal ci ceebal mi saf du saf dara ceebal muy saf ki mas yi du saf dara ki mas yi du saf dara Codou xam nga lu ma la bëgg a laaj mooy tey naka yaram bi yëkkatil micro bi maa ngi féex de hôpital bu laal mooy hôpital mu dafa metti moom
maa ngi féex maa ngi hôpital complètement hôpital mel. naka yaram bi yaa ngi tane. maa ngi tane kay. keroog bi nga xamante ni maa ngi lay yóbbu hôpital keroog sonn nga. damaa sonn kay. lan moo la sonal. man damaa feebar rek mel ni sama biir la ma dëkk rek ma di miti rek. ndeysaan. mel ni mitti biir la ma dëkk rek. mais yaa ngi tane. maa ngi tane waaw keroog ba hôpital sonn naa trop de. waaw sonn naa trop. waaye léegi tane nga. mooy tane naa ba sonn alhamdulilah. kontaan nga yaram bi dara métteetul. dara métteetul mi ngi tane. mais lu tax nga sañse. dama sañse. waaw kon maa gën a sañse sax. lu tax. mu demee la rek. waaye kon. damay dural leer de. yëkkatil micro bi ma xam. demee la rek papam ñaa la moo tax nga jëndal mu njole wala si yére man jëndaloo ma wala si yére. njole kat day sëyi. njole ku la wax day sëyi kan nañ ko may. njole day sëyi am na jëkkër. kan nañ ko may. bu subaa di nga ci xam dara. njole kuñ ko may. Mbay Saw. kan mooy Mbay Saw fu mu dëkk ci kër àdduna. Mbay Saw de fii ci ginnaaw la dëkk. ginnaaw fa. ci ginnaaw ci koñ bi nii rek. ci koñ bi ngeen ko mayee. waaw ay mbokk bëgg nañ ko. ay mbokkam waaye yëg nañ ko kay. moo ko bëgganteeg moom ñu may ko ko. moo bëgganteeg laaj ko ko. laaj ko njole. yéen njole taale am nga jom. yéen njole taale am nga jom ma ne ko ndax njole taale am nga jom. njole yëkkatil micro yëkkatil leen yéen micro. njole taale am nga jom yow. yéen njole taale am nga jom yow. yéen njole taale am nga jom. yéen njole taale yow. néew ma dama am jëkkër néew ma dama am jëkkër. am wér di xel am wér di xel. ñu ne ko diit waaye dañ ko fay bàyyi pour ñu faj ko mu ràngate ko yeneen bagaasam. mu ràngate ko yeneen bagaasam. yéen ay bagaasam di roñ ñi fu ne mu dugg fa fu ne mu jëm fa. ñaan ko moo dof bi maa yéen sagaram de mu yéen ay bagaasam ak sagaram fu ne mu dugg fa rek lënk-lënk fu ne mu yéen mu dugg fa. amoon njole lay def lu naan dema dugg ci sëy ay njole taal gis nga dof bi ne gisoon foofu nga na ko def te gis nga kànnaara seen boobu yombul de doo kànnaara seen de dof boobee nii mu def yéen ay sagaram yéen ay yéreem noonu ngay def de Codou yow sa jëmm yow Codou oui Codou lu tax nga yab njole du sa borom. njole rek te njole mi ngi nii rek njole nag sama xarit la njole du sa amaate bi yére rek mayaat ko dama fay amoon yére bu rafet rob bu ma doon sol rek may ko bi may dem ba papaam ñaa nga koy may de ndax njole day papaam ñaa njole day sëy. damaa nam waa Touba de waaw xam nañ loolu waa Touba nu moom namuñ la ko. man damaa nam waa Touba nag sama fa ma nekkoon nag kan la sama waa kër fa ma nekkoon fa nga nekkoon. waaw ma leen nam namm nga leen. dama leen nam kay sa seen ba nag. sama seen ba papaam ñaa xam nga bu fi ñu mujj jóge ay jamono dama ne la woon man de ci sama sëy laa nekk ci àllub gal ba maa dem sama sëy baa ko ñëw papaam ñaa nit booy def dangay def lu rafet nit taan jéem booy def rafetal ko ndax taan jéem la ma tax mën a rafetal taan jéem amoo mag ne ma amoo mag taan ay da amul mag di mbokk ndey ak baay wala rakk taan jéem amul yaay ñeem ndax taan jéem ka bëgg sa sëñ du sa yaay taan jéem amoo papa ñeem ndax man am naa papaam ñaa nekku ci sëyam di sëy nekku ci nii di sëy ak yow nii di gérer complet di gérer mi ngi gérer de yor sëyam yor ak njabootam ñaan nañ ko yàlla mu jaboot mais yéen yi boo ko def defal lu rafet boo koy def nee na rafetal ko lan lañ war a rafetal. lu ñu war a rafetal mooy war maa nekk samay mbokk ma nekk suñu waa koñ ma nekk sama dëkk no war a doxi war a dem samay soxla war a ànd war a yëg samay rakk ndax bu mën a métti pam ñaa bu dee ay rakk yu tuuti sama yaay dafa teel a génn àdduna mu bàyyi ma fa benn rakk bu góor nekku maa kenn ku lu sama papa te sama papa xam nga ko ponkal ma mu doon baaxul la mu doon ka ma nekkal sama wujju yaay la te sama wujju yaay xam nga ko ba ma nekk sama yaay mënewun woon nday def nii sama yaay def naa kenn mën a wucee kenn mu yoral fa ay doom na yor fa ak njaboot ñu tuddee sama yaay mi ñu nekk fa kon man su ma du ma gënal loolu nag moom xanaa mi ngi ci wàllu ci sama rakk bu góor la ma dikk mi ngi ci sama rakk bu góor la ma dikk mi ngi ci wàllu dikk na ma sama papa dikk na ma sama wujju yaay dikk na ma waa bokk gi dikk na ma. lan moo gën a métti ci sa dund yow Codou Mbaye. moo gën a métti sama dund bi papaam ñaar dama war a nekk koo xam ni sama yaay dafa teel a génn àdduna papaam ñaar mbaa fi benn tuut tànk boobu mi ngi woon Mbodiène ci fi ma nekkoon doon fa sëy ci côté àll bi nga dama ko gëj gis xamatuma ci lu mu nekk sama tuut tànk moom a feeñ dëkk ma du kenn xamul ci dëkk ba fi nekk sama rak boobu sama yaay dafa génn àdduna ba fi ñaari tuut tànk bàyyi dafa am ma ndumba xaabaan ku ñu tuddee bàyyi ma ndumba xaabaan borom xaab bu ngi ci dindey soo ratee bari ndax boo tojee bari xandeer mu bàyyaat fa Lamp Fall maam Seex Fall ñu naan ko maam Seex Mbay mu ni la Fall rek bàyyi fa Ibra Fall sëñ Ibra Mbaye bàyyi fa Ibra Fall bàyyi fa Ibra Fall it bàyyi fa Ibra Fall sëñ Ibra lan moo gën a rakk bu góor bi fi ñëw fi di ma jël si kooku sama rakk bu góor bàyyi fa rakk bu doom bu jigéen it sama yaay bàyyi bu jigéen dëgg la sa loolu am na. sama yaay fi génn àdduna bàyyi nu Codou bul jël wax ji bàyyi man dama
dañoo nekk ci tontu bataaxal dama lay laaj nga di ma tontu yaa ngi dégg munoo wax ba gën maa bari wax man mi xëy ci wax di ci gont yaa ngi dégg. papaam ñaan nag lu mu am na ku ko gëj a gis nga gis ko xorom. laay gëj a gis toog sa jotaay. yow papaam ñaan lu la dal nag ba dalal mi teetu la. mu tane na. yow yaram bi nu mu def. xam nga yaram bi nu mu def. laaj ko Ndiolé mi war a sëy. Ndiolé moom kañ lay sëyi. suba. Ndiolé fu mu dégg sëyi. jëkkër ju baax la. jëkkër ju mel nan. jëkkër ju njool. yegg ca kaw. rafet ama jëkkër xale yu góor yi. jëkkëru xale bu góor la. Ndiolé bu ko gisee. bon na jaa mën a dem. Ndiolé kay day sëy. dama doon wax Ndiolé pour mu xajal la ci ngeen bokk jëkkër yi. non man maa ngi sama jëkkër. sa jëkkër. waaw sama jëkkër ji. man maa ko waxoon maam xaadim de. da nga am beneen te yëgu ma ko. maa ko waxoon maam xaadim. maam xaadim. yow Ndiolé boo demee sëy nooy wooyee sa jëkkër. baax yaay noo koy wooyee. baax yaay. baax yaay siw baax yaay wuy sama ndey baax yaay maam xaadim ma ko woowee maam xaadim. yow maam xaadim noo koy wooyee. man ma koy woowee. ma koy woowee man sama jëkkër ji ma ko daan woowee. mbay dama ko yeboon. mbay rek laa ko daan. non kooku bu ko tudd ci vidéo. mais sama jëkkër man kooku sama jëkkër la. sama yoon da ci. man papaam ñaar dama amoon jëkkër bu njëkk. amoon nga jëkkër bu njëkk. maam xaadim mooy kan moom. maam xaadim maam xaadim sama kii la ma woowee ko maam. waxuma ko papa waxuma ko papa waxuma ko dara. nu mu def ba doxaan nu mu def ba doxaan nu mu def maam xaadim nu mu def ba doxaan. nu mu def ba doxaan ma dañoo nobante. nu ngeen nobante. bëggante woo xanaa nag boo nekk sa madame man masel mais man masel nag man madame man masel nag mi naa ko man masel. mi naa ko man masel madame yaa ngi ak madame man masel. waa léegi lan ngay digal Ndiolé mi nga xam ne daa war a sëy Ndiolé daa xaw a dafa mel ni sëy bi dafa neexul ci moom ndax fi mu toll nii dafa yambare trop te Ndiolé melul noonu. Ndiolé war woon a yambare de. loolu bëgg da ngeen ko muur nag léegi mu sëyi. suba lañ koy muur. suba ngeen ko bëgg muur mu sëyi. suba fan lay sëyi. fii ci ginnaaw rek. waa léegi mu noonu koy muur ñu noonu koy def léegi bu ngeen koy muur yóbbu ko mu sëyi. dañuy dagg ay xobi mango. xobi garabu mango yu bari. def ko ci layu. suñ ko defee ci layu. teg ko ci palaat bi jël teg ko ci pepp ak yëpp. nga leen ko wutal basan it de. wutal ko sa tala. wutal ko ay dab yaan ñëw na ko wutal ay dab ay bool. wutal nañ ko ndab yi ba pare. wutal ko valise su yéreem ak yëppam. indil nañ ko valise. indi nañ ko ba kan moo ko indi valise bi. yoo xam naa gorom bu jigéen. goro bu jigéen na ko indi valise. lan nga koy digal pour mën a toog ci sëy. lu ma koy digal. ma ne papam ñaama moo ma yam. moom nii nga ma gisee nii. maa ngi nii rek. xaw ma ab gorom. sama ab goro. lu may waajal lu may parparal lu may defal. mais man de nii nga ma gisee nii papam ñaa jëkkër laa yor de. comme nii mu def nii jógee fii sëy foofee. moom moo war ba ñu jógee ci kër gi. man waxuma la sëb sëy de xam nga yow sëyi woo dama ne. man sama sëy laa yor. non xam naa yow nekkatoo ci dara xam nga loo ci dara di. nekkoo ci dara. nga sama jëkkër. dimbali ñëw sa jëkkër dama ne. kon dama ne Ndiolé daa war a sëyi lan nga koy digal pour mu toog ci sëy. lu ma koy digal. nan la war a sëy ak borom kër. lu ma war a sëy ak borom këram. lu ma ko war a digal. Ndiolé am na yaay. Ndiolé amul yaay. am na yaay kay. am na yaay. koo gis kan nga mës a gis mu juddu taamul yaay. Ndiolé est-ce que yaay mi booba moom am na jom pour mu delloo ko ci kànnaare seen moom yaay moom Ndiolé moom feneen ko kànnaare woon moom. feneen ko kànnaare woon. defal ko ci ñaari ceenam defal ko ci ñaari caabi moom teg ko ci tànk yi ba mu dëgër ko ñu gas am miinam def ko ca dootu ko teg ko ci tànk bu mel ni kenn xamul léegi moom ko waroon def xanaa ay bokkam la. yow ku la ko def xanaa say mbokk. man loolu xam nga sama papa fi def yooyu sama famille moo ko def sama famille nit ñaa la ko def nit ñaa moo ko def xam nga ni. léegi wuy ma dama ne damay ñëwaat ci laaj bi quoi d'accord Ndiolé mii yéen a fi bokk nekk yàlla dogal mu am borom kër yaa ngi dégg keroog jour takk gi waroon na la fee fekk borom këram sol na sabadoor bu rafet dëgg yàlla waaye moom wane na ni Sénégal la dëkk koddu ñëwaatal koddu mbay koddu waaw dinaa la utal jëkkër man de ma utal jëkkër waaw après man garaaw man la wax rek ki ma bëgg ngeen may ma ko kan la papaam ña ab xale bu góor mu bëggante rek ca koñ bi ma tudd maam Xaadim ma ko doon wax sànq ma bëggante moom léegi ma bëgg léegi ngeen may ma ko maam Xaadim mi ngi lay dégg dina yónnee ay mbokkam maam Xaadim
léegi pour ñu may ma ko Mame Khadim Diop lañ ko doon wax de Mame Khadim Diop mi ngi rek ci Touba. waaw waxuma code sëy góor doxaana guñ la wuy ma dama ni njole mi daa war a dem sëy yi lan nga koy digal ngir mu sëy man sama jëkkër laa doon waxuma ak moom jëkkëram moom ay waa kaay ma wax la kaay 1000 francs laa lay may kaay waa ñëw kaay ma wax la sa jëkkër kon togo bu dee ma ngi leen xalam jigéen di bànneexu rek di bànneexu bu dee ma ngi leen xalam jigéen di bànneexu yeboo xamadi di yemale ba nangu sa jëkkër ni ko cofet nag jox bi den xale bu jigéen di ko pom di ko bànneexoo yow wéeroo gis nga man mi def nañ ma loo xam ni amatuma fi jàmm de amatuma fi bànneexu sant du sëy de yow garaaw waaw massa loolu metti na toogal wax nga digal ko yow yaa koy muur bu suba yaa koy muur waaw toogal nii wuy ma yow yaay muur sama ñaw ba kañ nga ma koy ñëwal code wuy ma nag yàlla dinañ la ko ñawal ñawal ma ko sër ak marinière la bëgg code mbay ak marinière dama bëgg nga am ñaw bu ma bëgg a ñawlu après diñ ko booba ak jàmm ñawal ma ko suba ak jàmm lay dem suba ko xamante ne dama ko ñawal bu yow tan ñëw na ma ñawal nag yow itam xam ne ma ñawal xartum yére bee nekk fi ma ñawal xartum yére bu seer bee nekk fi yére bi gën a seer moo fi nekk ma ñawal waa léegi wuy ma code njole mii yow yaa koy muur te dama bëgg nga woyal ko woy bu neex ngir moom njole bàyyi li ngay loqati waay yow tamit yaa ka yéela ku ma ko defal bul ko fàtte loolu dëgg la toroxal lu tuuti ku la ko defee doo ko fàtte loolu dëgg la ñu la tiraanga ji yaa ko yéela ko defal bul ko fàtte loolu dëgg la waaye toroxal lu tuuti ku la ko defal doo ko fàtte yow njole doo fecc tamit ñàkk nga kersa trop tiraanga yaa ka yéela tàccul waa yow may la ko loxo xaaral ma baatira la na woy gën a bari rek tiraanga yaa ka yellal dafa ko musóor na dafa ko ne musóoram na musóor ko ci nag day digg daa wel ma baatira baal ma woon lañ ko lekk ay téeméer ñun ñi nag bàyyi ma woon la rek bàyyil ma woon la bàyyi ñi ngay def code baal ma woon la code dama lay baatira danga koy def musóor dafa ko ne musóor dafa ko ci ay musóoram code wel neen ñi mu mel ni kuy teññi nii bàyyil ma woon la jole nga def nii njole bàyyi code jàngal la baal ma woon la da ngay sëy te moo la njëkk a sëy musóoru nga def nii waaw ndey sànn nga defaat nii mel ni yenn katu mbalit ay li dëgg nga def xool sa musóor goo xam ni ay kor rek day rafet nga defaat nii xam na la koy xaar nga def nii man naa ma musóor daal nga def nii jël benn la set pinge ko ci wala nga def ko ni pinge ko jël ko musóor nga kepp ko nii def ko ni ay musóor ni nga kepp ko nii man damay musóoru man su eggaleel way musóoru kol gu mel ne dama ci musóoru xaw soo yore musóor nii nga ni ko musóor ni nga takk ko ni mu tëral sa bopp loolu takk ko mu tëgal ni sa bopp nga musóor ko waaw code mbay waaw man damay musóoru wel andi leen bool yi mën ngaa tëgg bool man maa tëgg bool kay andi leen ma bool indi leen fi bool darakan dangat darakan dangat darakan dangat darakan waaw faam ñaa nii dañ leen bay ma yaa kaar jaay looy ngaak wéy ko faam ñaa mi soo caayaan ji def nii ni gine kananga gine kananga men për woo wàcce na fi bëri ko ndox code dangay woy bu neex nag njole am xale bi kaay bégal ma xale bi kaay aja tàccu leen ko yéen tàccu leen dañuy ambiance bu doo bu saaga américain lañ lay indil bul door bul saaga américain lañ la indil bu doo bu saaga VIP lañ indil bul door bul saaga américain lañ la indil bu doo bul saaga boo dee boo sëyee ñin la bu doo bul saaga américain lañ la indil bul door bul saaga américain lañ la indil bu doo bul saaga VIP lañ la indil bul door bul saaga américain lañ la indil bu doo bul saaga américain lañ la indil bul door bul saaga bu doo bul saaga américain lañ la indil
bul dóor bul saaga américain lañ la ñoo bul dóor bul saaga ak njool lañ la indil bul dóor bul saaga ku gàtt lañ la bul dóor bul saaga VIP lañ la indil bul dóor del saaga ku yey lañ la indil bul dóor bul saaga ku njool daal lañ la indil bul dóor bul saaga bul dóor bul saaga américain daage aja Ndiolé looy wax ci code Mbaye teel micro bi tagal siggi wax waaw mos dara. waaw looy digal comme code moom am code waaw xaas bi rek xale mën nga ko jox xaas mën na nga mooy defal man nii wala fi du jar baate comme yow da ngay dem te yow sa dem gi neex nañu lool yow dafa nga jëm yaa dafa yiw yàlla jëm yàlla dafa yiw yàlla jëm ku cee ku wax yaa ngi dem sa dem ne kuy takk yow bee kuy takk kay kuy takk yow boo kuy takk man la kuy takk yow bu laa wax na ko jolle maa ngi man la Ndiolé kuy takk yóbbu kuy takk kuy takk yóbbu kuy takk ñu ceeb wala tey fii jolle man la kuy takk yow boo kuy takk man la kuy takk kuy takk yóbbu kuy takk Jeeba say. Keba Seye kuy takk yóbbu kuy takk Jeeba say. ceeb wala danaa koy ceeb wala ceeb sa sap ceeb bu mel na la bëgg lee ceeb bu mel na lañu ceeb quoi ceeb bu mel na Oui. ceeb bu neex bu mel na bin añi tey moom nu mel Ndiolé bin añi tey nu mel Ndiolé yëkkatil micro nga tontu Ndiolé ceeb bin añi tey nu mel ceeb bin añi tey nu mel Neex na. ceeb bi saf na de ay ginaar papaam ñaan nag ñoo añi te ceeb boo xam ne ay ginaar yoo xam ne yàpp boo xam ne nii la neexee sëy bi dañ ko tas non dañuy tas sëy bi ndax Ndiolé nangu ta wax ah yëkkatil nga wax Ndiolé nangu ta wax ah waaye yow tegal li nga yor bu waxul nañ tas sëy bi. ma ne man Ndiolé ceeb bi nga añi tey nu mel tontu ko Ceeb bi neex na kay. ceeb bi dafa saf de waa Ndiolé damaa mel damaa gis sa vidéo de mais cal gi nga sol la ko xootee cal gi nga sol la ko xootee dafa mel ni papaam ñaa kër bu ñëw fi lañ ko mayee jamono yi ma demee Touba lañ ko mayee xanaa Ndiolé mii may nañ ko bu yàgg kan moo ko mayee xam ne ko mayee après ñoo ko may ndax ngeen di ko mayee ah dañ ko war a maye Ndiolé daa bëgg a sëy dafa bëgg a sëyi kay loolu am na ne moom nga bëgg a sëyi nañ ko mayee sëyi yow bëgg ngaa sëy bëgg dama sëyi kay nooy xaar mais xanaa gisagoo góor gu baax ah kay man maa ngi góor gu baax góor gu baax gi waaw pare na pour jox ma numéro am mais man lu ma numéro lu tax yoroo numéro am dara yëkkatil micro bi code dama bëgg ñu yëngal tey dama bëgg ñu yëngal Sénégal yaa ngi dégg xam nga ne bu ma solee sama mbaq piip yi nga xamante ne fu ne la ngelaw di jaar tabaarkàlla macha allah sa bis la ndax Ndiolé yaa aye bis du tuut boroom lay tollool sa ndeye liggéey lii affaire bi ndey ci la yaa ngi dégg boo demee di sëyi guddi gu jëkk ci fi dégg nga maa ngi lay yab ni nga doon def fii sa jëkkër na nga ko ba waaye ko di ko xeexa di ko xuloo moom moo ko xeeloo ko roon ni loolu dana fay fekk yow man daal lii la la papaam ñaan ba mu ne jàkk nga xool ma xoolaan ma nga war xam ne ma dugg ci néegu sëy ñaari yoon man sëy gëj nga fa de man mi gi ñaaw fa trop yàgg na man may nekk tout tànk lañ na maye ma sëy may nekk tout tànk waaye gëj nga fa daal may ma sëy mën na gëj naa fa mais yàgg na macha allah mais sama jëkkër man dama koy yab maa ngi sama jëkkër nag fu neex nag fu mu nekkoon ma bëgg na fekkante mi may gis mu réussi ma pour mu woo ma téléphone dama ko nam pour ma xamam sama doom yi quoi ku ma gis sama doom yi pour ma gis sama doom yi quoi waaw sa goro bu góor bi papay Mbaye dafa génn àdduna yëngu génn àdduna kañ la loolu kañ la bërki dem la génn àdduna papa Mbaye papa Mam Moussa moom lu ko daloon xanaa lii dal gars yi ba ñu dee rek lu ko dal moom lii dal nit ñi ba ñuy dem dama la ay jamono de mais dama ko daan fekk mu ne fa sama doom bi xam nga moo yor sama doom bi xaaral ma yab Ndiolé boo demee na nga sëy teel del wax waaw teel ni sëy bi dañ koy tas léegi ci guddi gi de boo demee na nga sëy waaw. waxal ci kaw waaw waaw. waaw bi nga dëggal waaw. Ndiolé boo demee na nga téye Mbaye waaw. téye bu baax te nga koy may muy noppalu dégg nga su wàccee na nga ko bàyyi mu noppalu ba 2 heures du matin dégg nga ndax moom waxal na la ko boppam fi nee na la mbir yi nag du lekk ak naan fii nga tàmm bu wàccee timis rek nga piis ko appel ko code phare ni ko ñëwal boo demee loolu bul ko def de parce que moom bu doyalee dalay sànni de dégg nga waaw nga yërëm ko
jàppale ko suturaal ko ah di togg ceeb yu neex waaye bu fi togg ay ceebu live de jox la junni nga jënd ko soble mu jeex waaw kay léegi nag lan ngay tàggatoo ak waa kër gi lan ngay wax moom bébé d'amour chéri yi njéeme. maa ngi gërëm bu baax. amu fayam. lan ngay wax soxna Aïda Ndiaye. maa ngi gërëm bu baax. amoo fayam. njële lu la dal. dara. sëy bi laa xaaral ma tas ko. jox ma woo mbay. ale ma tas sëy bi. ah léegi yow kaay dugal demal toog ne bu subaa nga dem sëy ñu muur la nga dem acca nee la am teel bi man wax naa pare de. teel kii laa bëgg nga wax ak moom bu dëgër bopp ok lan ngay diggal code ba yëkkatil micro bi dañoo jubawul naa moom. nee na xaw ma daa jubawul la man nee na ma yow xaw ma la de nee na ma xaw ma la ba wax ak yow. xamoo ko yëkkatil micro bi Kandira kañ la fi ñëw. laaj ko mi ngi noonu Kandira kañ nga fi. maa la fi jiitu. Kandira sa lan la. ah sama rakk la sa rakk la. waaw Ngele waxal ak moom Ngele nekk ak sa rakk la. ah man kay li nga ne xamoo moo ma jaaxal. Kandira ka damaa xamante loolu fi indi la yooyu. man kay la fi indi moo fi indi. loolu fi indi kon ku la fi indi kon. am teel la micro bi kon nekk ku fi indi. waxal ak moom kon nekk ku la fi indi kon. Pape Niang moo loolu fi ko indi. indi fi yaa fi ñëw sa bopp waaye da nga delluwaat fa nga newoon. ah fa nga nekkoon da nga ko delluwaat. ke indi la fi moo fi indi boppam. moo yor cop lan moo la gën a moo yor cop boppam ba ñëw fi. ma ne lan moo la gën a neex ci Ndella Ngele ma daal jubóo na maa Ngele moom Ngele daal sama xarit la moom Ngele daal moom ay gaañ la moom Ngele moom ma gën a neex ci moom mi ngoog rek moom daal mën naa nelaw moom xam naa ne nelaw yi moom wóorul moom di ko tëdd jaag di ko wàcce mel ne fir doom wala fii mbatt di nelaw di ko maye ndànk te yëgoo ko mbatt te yëgoo ko moom mel ne ab silib wala fir doom loolu gën a góor yooyu yëpp naal boobu loolu ngeen di ko manque di ko fattas bu naan mbatt silib boobu nekk musal silib te yëgoo ko di ko ñëw de muy fàtt waa léegi yow o moom moo de Ndella looy wax ci loo ñu mën a wax ci Codou Mbaye ku baax la daal xam naa ne mais dafa am xadar nag moom. xadar bi daal ay problème. Ndella ñu ñëw xaaral ma toog nii man ak yow dañuy émission tey dañuy émission ndax man fii dégg naa fi ay wax yu bari yaa ngi fàttaliku keroog ba ma lay jëlee fële ci safari waaw maa ngi koy fàttali ko waaw. yaa ngi fàttaliku bi ma lay jëlee fële ci kër gi tamit sama kër papa. waaw maa ngi koy fàttali ko. lan nga fàttaliku ci yoon bi non dara suñu guerre bi rek maa ngi yow. lan lañ door suñu guerre bi rek maa ngi yow. guerre bi lu ko indi lu taxoon guerre bi non guerre pour man da ngeen ma forcer si. man xaw ma woon ne dañ leen a woo pour ngeen jël si ma pour man da ngeen a ñëw forcer ma pour jël ma indi ma fii. da ngaa gisoon ne dañ laa forcé waaw man loolu laa gisoon commencement bi yëpp dama gisoon ne dañ maa forcer indi ma fii. mais bi nga xamante ne yéeg nga ci oto bi forcé wuñ la sama lex bi ba léegi day signalé sa loxo waaw taroon na moom. lu ko war a doon taroon na moom. dégg naa da nga doon wax da nga doon xool ndax damaa mën a dawal waaw. maanaam bu mënu woon a dawal du baax si ñun. lu taxoon nga ma doon dóor non yëg-yëg la woon na bu nekkoon ci man. yéeg boobu mbaa dem na yoonam waaw loolu moom. bu mu ñëwaat ke loolu ko yàlla bu mu ñëwaat moom. maa talaata ba àll loolu ko yàlla bu mu ñëwaat moom. ndeysaan maa ngi leen di sant di leen gërëm. nekkin bi rafet na wax dëgg sa yàlla xam nga man magum jëmm laa duma xale. bu ma fi nekkoon nekk bu ma nakari kon ba tey ñibbi naa parce que su ma xëyee na damay ñibbi kenn mënu maa téye mais nekkin bu rafet laa fi nekk wax dëgg sa yàlla di nga lekk ba suur naan dama nekk sa jàmm te loolu moo àdduna bu fekkoon nekkin bi dafa nakari kon du mën a dem ba heure bii daal. gis naa tamit jamono bee ci ginnaaw diis nga trop mais damay gis ngay jóg suba teel di liggéey mais léegi gisatuma ngay def loolu lu ko waral. non sama yaram bi moo fasu nag waaw dama nekk ci loppantal loolu moo sonal mais jamono jooju loolu moo doonoon sama yëg-yëg ma xëyee bale defar di fóot di jàpp ci liggéey bi waaw bu fekkoon da nga ñëw rek toog benn place ba tey nga continuer loolu dañ naan doom ñëwee ba tey nii la mel
ñaar ñii kii war a sëy ak kii toog sama wet nii borom yëre verte bi ñoom lan nga gis ci ñoom ci loo xamante ni dafa anormal loo xamante ni war nañ leen ci gën a taxawu pour ñu mën a gën a mën a nekk ak nit ñi. non ñu ngi leen taxaw wax dëgg sa yàlla mais suñu borom moo desal wér di bis seen xel njole sax moo tax ne kii Codou Mbaye wax yàlla desal wér di bis. njole nag daa am jëkkër moo tax muy tane. waaw njole moom mu ngi tane bu baax wax dëgg sa yàlla. léegi man mi ngi ko jàppalee mu dem. léegi man li ma la bëgg a laaj mooy après ndeysaan ndax ki nga xamante ni mooy Ndella bis bu ko yàlla sama borom mayee ay oom yu sedd ndax dafa compter toog ak ñun wala dafay dem. moo ñibbi nag wax dëgg sa yàlla dama ñibbi. fan ngay ñibbi. sama yaay. loolu moom duñ ko nangu. dama ñibbi sama yaay nag sama yaay dafa taam moom boo amee doom mu nekk yow weer ci néeg la dimbali ci lu bëri. yaatu na néeg yi bari na. waaw néeg yi bëri na. dafay ñëw nekk ak yow. nit boo yoree doom bu ndaw sa yaay nga gën a sawar pour nekk ak moom. ndax mën nga maa wax sa digganteeg ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo lan la. non xaritoo la nag wax dëgg. sa xamanteeg moom fu mu bàyyee. TFM la bàyyee ko. loolu ci mën a wax. non mun ma ci wax dara moom nee na moom sama ñaan da koo neex daal ndax da koy gis. waaw moom boo waxee Ndella dama bëgg mu ñaanal ma ndax dama koy gis du moom kese. Oustaz Pape Hann da yëkkati xaalisam di ma ko jox naa ma dama bëgg nga ñaanal ma ndax dama koy gis. loolu daal moo ma jaaxal ci ñoom. te TFM su ma fa demee ñi sàkku ci man ñaan dañoo bëri. su ma ko waxee daal su ma leen laajee pour lan la ñu ne ma dafa nekk ci yow. dañ koy gis muy leer ci yow. est-ce que Pape Cheikh Diallo wala Oustaz Pape Hann yëg nañ ni yaa ngi fii ci man. non loolu moom yëguñu ko wax dëgg sa yàlla parce que man dama sànni sama téléphone yëpp. man moom feebar bi li ma ci yoroon ci ay matériel yëpp sànni naa ko. kon nii yoroo téléphone. yor ma benn téléphone li ma yoroon ci matériel yëpp sànni naa ko. lu tax nga sànni. non day fekk ma nekk ci yëg-yëg bu miti rek. ak fu ma mën di fekk. mën nga ñu dellusiwaatal tuuti sa histoire nan nga def ba feebaru xel bi ñëw ci yow. non loolu na xam nga kuñ liggéey moom commencement bi daal comme ni ma tayalloo nii rek tëdd naa ñetti at ci nekk. yoo xam ne da ngay tëdd benn place su ma tëddee sama kaw lal damay féete suuf ma tëddee ci lal bi ci suuf laay féete affaire bi jaaxal ma wax ko sama borom kër ma wax ko sama yaay na ko Ndella fan yi ay mbiram jaaxal na ma daal ndax moom ci néeg rek lay nekk te nangu la génn di wax ak nit ñi ñu am benn paa buñ ma yóbbu paa bi ne leen kii bu delluwaatee sëyam dootu leen am lu leen neex ci moom parce que dañ ko dëddalay jëkkëram te ci naawtal la jëm sama papa na ma jigéen de mun naa mënuma du woore àll foo nga dem umi koor moo sama papa xal fa ñu werante ci moo sama papa xal fa ñu werante ci sama papa laaj na ko bu ci werante na day am nañ leen ko bàyyi mu dem umi koor bi ma demee nag ma fàtte togg sama xel mi su ma duggee ci waañ bi damay gëlëm du ma gis waañ bi du ma gis ndab yi su ma demee ndu gis sama xaaju dépasse dama ko fay bàyyi lu ma jënd bàyyi ko ci yow ma ñëwaatee di demaat ci marché ba di jëli samay dugg benn mère xool ma na ma yow ma ne ko ma na ma lii ci yow bu continuer nañ gis ci yow feer metti ma ne ko na ma waaw li ñu gis ci yow bu continuer nañ gis ci yow feer metti ndax yow daa mel dañ laa naawtal ma ko luy naawtal taamaa sama jëkkër ñu ngi ci jàmm dama na ma yéen a ngi ci jàmm mais fi nga jëm ndox jëm fa de mais ni ñu koy waxoon noonu laa amee wax dëgg sa yàlla feebar bu metti nag parce que naawtal daa metti mais naawtal bi yëpp nag yàlla xiir ma woon fu dul TFM moom fukki at ak nangam a ngi nii yàlla TFM la ma xiir te pare ci ñi ma xiir dañoo baax su ma fa demee dañ may accepté lu ma bëgg ñu dema ko defal du ma manqué dara fu mu ne nii su ma xëyoon suba dem fa wuñ ma gisee dañ naan c'est émouvant ah wax dëgg yàlla man moom Ndella ak mooy yóbbu ndànk-ndànk te yóbbu ko mooy yóbbu mais nañu dem rek ak ndeysaan massa damaa toroxaan sama borom kër ñëw ma ne ko dama gént
mun na ma loo gént ma gént di ko gént mun na ma yow sa gént bi day na waat dana ko xalaat naa fi mais mujj du neex de mais li ma gën a jaaxal ci feebar bi man su ma tëddee sama lal damay sentir tam bopp ci suuf nii ni ma juutoo loolu sentir naa ko ay at su ma tëddee ci lal bi damay juutu sama àdduna dëpp daal maanaam yeneen xalaat yi ngay xalaat sama toroxaan bi soj loon na ma de sekk nga sant nag sama toroxaan bi soj loon na ma de waaye xalaat yi bizarre ngay xalaat sama jarbaatu jëkkër ma xëy jox ko gudd nu ko dama tëli ma asib mu ñëw wax ko maamam nu ko sama yaay tante de impandera de ma yónni asib mère bi na ko asib mu na ko ñun daal ndeera fan yi li muy jéem jaaxal nañu parce que dañuy gis muy tëddaale ay paaka yenn saa yi jëkkër ji génne benn arme bu garaaw boo xam ne ndeera laa gisoo mu tëddaale ko xaru rek di ne sama xel mi foo ma fekk xaru mooy ne sama xel mi waxatuma ci dund dara fu sama yaay seetlu ñu ne ko sa doom ji mu ne ko dundam du neex parce que dañ ko naawtal mais naawtal boobu moo mujjee doon dëgg daal sama wujj moo ma naawtaloon. ndax mën nga ma di dellu siwaatal ci sa relation ak sa borom kër fan la tolloon ci yow. non maa ngi ci doon sant yàlla bu baax ma dëgg sa yàlla di ko toppatoo di def li waat ci moom mais wujje moo garaaw nit ñi dafa am ñoo xam ne wujjewuñ te yàlla rek tax te ma doon wujjewul te yàlla rek tax te benn bu jigéen la te yaayam tamit dafa bàyyiwul sëy bi pour mu sëy mu wujjeeg man te yàlla rek tax te sama yaay tamit dama seetaanoon ci lu bëri boo xew dama ndeela lu dul yàlla neen la man sama doom du ma ko jox dara mu takk du ma ko jox dara mu naan du ma koy bàyyi ak yàlla mais lu bëri liñ ci doon daw daal gis nañ ko mais nag sant yàlla. sant yàlla feebar bi di yokku nga dem ba daanaka xajatoo ak waa kër gi di dem ba ndeela yàlla dogal mu am première doomam sa première doom nu mu tudd. Njaga Pascal Niang la tudd. Njaga Pascal Niang bi nga xamante ni feebar bi dal na la nga dem ba di retrouver wu ci mbedd mi première guddi gi nga nekk ci mbedd mi lan nga yëg en tant que jigéen en tant que yaay en tant que nit ku bokk ci famille bu baax en tant que nit ku bokk ci yax bu rëy en tant que koo xamante ni feebar warul woon a tax mu retrouver wu ci mbedd mi guddi gu jëkk gi nga fanaan ci mbedd mi lu mu la def. lu metti ànd taw bu metti ma fanaanee taw ba set ma xëyee sama yaay fekk sama yaay ak sama borom kër ñoom ñëpp ñu di ma wër ba ñu bisee sama ñoom yaay di jooyoo ñu ne lan la sama yaay ne lii fi muy jëm du ma neex parce que fu ma dem ñu ne ma sa doom ji dañ koo nawtal te bis bu demee te dellusiwul dootoo ko gisati bi ma njëkkee dem Dakar nag am naa fa 3 fan moom. yoo xamante ne ci biir kër ngay fanaan. waaw boobu moom Medina laa doon fanaan ci Rue 15 ci benn kër sorewul ak maison Douta Seck may dem foofu ñu ne benn xale bu góor na ma toog na si kaay ma ñëw mu ne ma foo jëm ma ne ko dafa am lu may jël fii ci Boubacar Diallo mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma sonn si yow lu la dal ma ne ko lu tax nga wax ko mu ne ma est-ce que doo ñëw di fanaan sama rakk jigéen yi ma ñëwee ñu ne ma foo dëkk ma ne Mbuur ñu laaj ma sama numéro téléphone yaay ma joxe ko ñu woo sama yaay jot taan Binta ne 3 fan yi ñu di ko wër mu ne leen mu ngi fii sama kër mais nag feebaru xel li ci métti mooy góoñu saay-saay ñi ngay dajeel man ni ma ci gën di jooyloo loolu ci la bokk xam nga boo xamul lu bon nit boo xamul lu bon buñ lay def lu bon après da lay def problème saa yi may wéetee loolu moo may jooyloo parce que du ma nit ku bon te dañ maa takk ci xale bu ndaw après boo demee ba ay caaxaan yu bari dugg sa bopp góoñu di ko dugg sa bopp day metti ci yow loolu daal ma gën a naqari ci feebar bi. kon am na ay bis yoo xamante ni ay jaam ànd nañoo ak yow te neexul. du la neex boo àndata ku du sa jëkkër du la neex ëmb bi ma ëmb nii ci viol laa ko jële ndax ki la ko def xam nga. non ki ma ko def foo ma ko parce que paaka la yoroon nag ay ngànnaay ma woo sama yaay téléphone bi ma rëccee dama rëcc dox lu sori ci Malicounda génn dajeeg gendarme yi wax leen ko ñu ne ma woo sa yaay téléphone ma woo sama yaay téléphone wax ko sama yaay na ma ñibbisi léegi ma ñëw mu ne ma nañ dem ma defal la comprimé boo xam ne mën nga cee bañ a jël ëmb nekk dañ ko yéex a jël
diggante bi ñu ko jëlee noonu tombé suñu borom def na ni gën mais nag sant yàlla parce que comme yàlla dogal na sama yaay fi am na fukki bant ak ñaar te yàlla suñu borom man rek la dogal ma am ci doom mënoon naa ko amee nu mu gën a rafete mais xam naa suñu borom nii la ko tudde naqari na ma nag mais mënuma ci dara parce que xam nga nit booy séentu doom danga ko war a séentu ak papa mais booy séentu doom te chaque jour sa xalaat di la nax chaque jour sa xalaat di la nax façon xalaat bu ne nga koy xalaat moom ko booy séentu doom te chaque jour sa xalaat di la nax ah da ngay jàpp ci yàlla rek xam ne suñu borom comme nii la ko tuddee. kon tey jii doom ji nga xamante ni yaa ngi koy séentu xamoo kan mooy waajuram. déedéet wax dëgg sa yàlla parce que si viol laa ko jëlee. am na waajur tey man maay papaam. waaw yaay papaam. côté boobu moom na sa xel daal. dinaa ko téye dinaa la ci jàppale même su fekkee daa nekk ak yow sax dinaa la jàppale comme nii nga xamante ni ba ma la indee ci kër gi ak léegi di jaabante ak yow hôpital Fann di jaabante ak yow ci maternité yi ñoom Bonheur ñoom Aïda Ndiaye di ànd ak yow fépp rek sa dara manqué wul sa lépp woyof wax dëgg yàlla sa lépp woyof wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ne nii mbiri yàlla kese la. waaw loolu la de. ñun duñ ci dara. non nee na moom lan ngay saa yi xalaat ma ci xalaat suñu borom mais yenn saa yi nga xalaat ci xalaat bu ñaaw mais da nga naan naa bàyyi lépp ci loxo yàlla rek. bàyyi lépp ci loxo yàlla. incha allah lépp dina baax soxna Ndella. parce que koroog gaañu mit tamit noonu naa ko cee jël parce que góor gu génne paaka jàmmaarloo jigéen. lu doy waar ba pare sànni la ci àll boo xam ne presque da nga yendoo dox ba ngoon ma génnee fële campement. te loolu yëpp da nga ko dox. loolu lépp dama ko dox lépp da man dund bu métti dund naa ko parce que dama doxe mbaa ba mbuur doxe naa kees ba mbuur man sama feebar bi dafa doyoon waar xam nga feebaru naawtal moo mel noonu fu la yàlla xiir dafa ngay dem te ñibbisi heure bu jotee da ngay jug dem te man ñibbisi fu mu jotee fu ma nee su ma bu subaa ma yewoo mbuur bu ma xëyee si mbuur bu soobee yàlla koro bi may doxee mbaa ba mbuur 6 heures ci ngoon laa leen ne suba 6 heures 7 heures suba bu ma fekkul mbuur nga xam na du ma Ndella. mu nekk lu métti ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan jamono bii néeg bi ñu fi nekk kenn ku nekk ngi jël loxoom teg ko ci mbaggam jaaxle ak ñeewantal ki nga xamante ni moom moo di Ndella ci mettit yi ak jafe-jafe yi nga xam ni dund na ko mu nekk lu metti képp ku am mbokk mu nekk ci mbedd mi demal nga jëli ko. prochaine malade bi nga xamante ni bëgg naa koo jël bu njole demee sëyi Cees laa ko romb mu nekk jigéen def yaramu nen ni dungu te xam naa ni fa ma ko gis ci Cees ñamuy nekkal yàgg nañ koo gis waaye malade boobu képp ku ko xam mbaa nga xam ay mbokkam nañ ma woo ma jaar ak moom fi ma jaar ak Koddu Mbay jaar ak moom fi ma jaar ak Njole waaye ma jaar ak moom fi ma jaar ak Ndella Seck te yàlla sunu borom rek tax wax dëgg yàlla ndax Ndella fi nu ko fekk suñ ko fa bàyyi woon suñ la fa bàyyi woon. kon du baax parce que comme xale yu góor yi da nga leen romb di dox sax ñu di la cokkaat di la def lu métti buñ la fekkee ci pere géej du baax ba pare góor na xëcc jaara ma ànd sa loxo métit boobu su ma koy imaginer day metti ak ni nga ko dindi bu simple nit bi nga dindi ci man ko roog maa ngi ciy sant yàlla bu baax. métit bi nga xamante ni moom lañ dindi ci moom keroog maa ngi àndoon nag sang Cheikh Moussaïn Diagne Baye Mbaye Kanji ak Sadio Touré ñoom laa àndaloon dañu ko fekkoon mu takk benn jaaro baaraam bi enflé jaaro bi commencé lekk li nga xamante ni mooy baaraam bi ba am na niveau boo xamante ni su fa yeggoon tuuti rek baaraam bi day wadd waaye tey ji yàlla dimbali nañu ak yërmande gi ñu yàlla suñ borom may ba ñu dindil ko te gaañuñu ko ndax dama dawal sama oto dem uti pince ñaari pince ñu ñëw képp ko systématiquement
ba dindi ko te gaañuñu ko tey jii boo xoolee baaraam bi doo fa gis léget bi mukk wax dëgg yàlla te loolu noonu yëpp ànd nañ ceek bonne volonté yi maa ngi sant bu baax a baax tey gërëm ñi nga xamante ni ñoo may accompagner ci lu dul ay vidéo am na ñeneen ñu may jàppale ñoo xamante ni bëgguma ma tudd leen fenn bëgguñu ma wax leen fenn waaye liggéey bi bu woyefee ci man rek yàlla nga ko jaarale ci jëmm yu tedd yooyu ñoom xam nañ man xam naa yàlla xam na yàlla na leen yàlla sama borom fay. Ndella li nga dund ci mbedd mi ci mettit ndax daan nga dox di dajeek koo xamante ni li la dal moo ko dal mu nekk ci mbedd mi nga xool ko ñeewantal ko muy góor mbaa muy jigéen. non man nag gën maa metti feebar moom pour ma dajee ku ma gënoon a metti feebar moo jafe woon daal parce que man feebar bi ma daaneeloon ci daaneel mit damay daaneel benn daaneel daal laa xam ne su ma ko daaneeloon dina ma gënal mais doon woon gënal suñu waa kër am nga ñetti at boo ko tëddee ci néeg doo xa kenn doo xiif doo mar doo lekk doo naan da ngay tëdd rek jàpp sa ñàmbur ñu di la yóbbu fu ne loolu moom fu ne lañ ma doon yóbbu fu ne fu ñu leen tegtal ñu yóbbu ma fa nga tëdd rek jàpp sa ñàmbur noonu da la koy dikke man bi may doog a tëdd ci néeg bi sax dama foogoon loolu moo ma daaneel moo ma gënoon a yokk tristir ma naan sama feebar bi daan na ma ci kër papa ñaabi su ma daaneeloon fii da ngeen di jaaxle du ma taxaw ci buntu kër du ma génn damay am kersay wax ak nit ñi. bi nga fi ñëwee ba léegi lan moo la gën a naqari ci man. non dara naqari ma dëgg si yàlla ci kër gi ñëpp dara naqari ma maa ngi sant yàlla bu baax. maa ngi kontaan ci sa yaay ak say mbokk rawatina sa bàjjen bi nga xamante ni moom dafay ñëw lu bari sax daf may woo téléphone te bu ma wooyee baa mu yónnee ma message li muy def rek mooy tagg Ndella da koy taggal ko ay maamam après nag ci laa mujj xam ni Ndella mii toog sëtu Ndeye Seck signature bi nga xamante ni moo daan way la am na benn doomu Ndeye Seck signature bu ma woo benn bis ni ma pap dama dégg ngay wax sa benn nit koo nekkal Ndella Seck muy wax naan sëtu ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Seck signature la te man mii doomu Ndeye Seck signature laa ma ne ko waaw mu ni ma boo eggee paas ma ko bi ma yegsee ma paas ko Ndella ñaari baat lañ wax mu xam ne moom ci deret gi ci mbokk gi la bokk wax dëgg yàlla mu nekk lu am solo di leen wax ni Ndella daal lu ma koy ñaan mooy bis bu ko yàlla mayee ay oom yu sedd soo gisee mënuma sori samay nelawit du sori parce que dafa egg ci niveau boo xamante ne nii mën nañu fëgg léegi rek ñu ne acca jóg leen su boobaa soo yorul oto day xaw a doy waar waaye nag oto baa ngi fi ñu ngi fi nee naa leen fu Ndella jàmbatee dara fëgg leen ma lu mu guddi ngir ñu jóg taxawu ko ci lu léegi Ndella ginnaaw wax dëgg yàlla métti yi nga xamante ni jaar na ci sa dundu métti ginnaaw tey jii nii lan ngay digal ñi nga xamante ne am nañ ay mbokk ñu am ay mbokk yoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi man gis naa ay jigéen ñoo xamante ne ñun dañuy dajeek ñoom gars yi dañ leen di sàkku bay génne seen col de l'utérus di génne ay ci anam yoo xamante ni ñaaw na yow nga dund lu mel noonu tey ci ay métit lan ngay digal mbokk yi pour ñu dem jëli seen njaboot yi nekk ci mbedd ñu jëli moo xalaat na sa mbokk nga bëgg a dem jëli ko mooy yokk ndimbal gi daal parce que dund mbedd dafa métti dund mbedd moom ku dund jàmm moom dëgg sa yàlla nit mënu cee dund ba dund ci jàmmam moom bu fekkoon ne chaque jour doo xalaat sax activités yi boo ci nekkee doo am yenn xalaat yi mais boo tanee lu bëri day revenir sa xel boo koy xalaat da ngay xam ne dund mbedd du dund mbedd du pour doomu aadama suñ borom kër rek moo ko jaga di nekkandoo nit ñi di yeewandoo nit ñi chaque jour booy nekk yow rek ma wax ba dund lu neex si mbedd mi parce que nit ñi amewuñ ko yërmaane nag dama laa ñeewantal parce que man depuis bi nga ñëwee fii ci kër gi ci mat laa ngay tëdd ci suuf dama bëgg après korité ma jëndal la lal bu baax waamee doon dama ñibbi de béegoo waamee doon dama ñibbi de déedéet goo de xanaa takkoo woon jaaj waaw mais damay dem suñu kër maamee ñeen fukk di nga takk may ni ma jaaj takkal yow ba da gis jaaj waaw baax naa si jaaj waaw
ah annoncé naa leen deuxième mariage waaw barki borom baax deuxième mariage Diagne kaay toog nii jàkkaarloog bonne volonté yi ak ami internet yi Ndella nee na barde na ci yow ah ay waay seen papa yaayu lan moo ko waral loolu laa bëgg a njëkk a laaj. saaga bu complète la. saaga bu complété boo xam ne saaga bu simple la. seen papa yaayoo kay ko wax moo xam saaga ko papa yaay saaga bu complété la seen papa yaayoo xam nga rek seen mooy sa papa sa yaay. kon digg bi léegi da nga koo teggi jël seen papa yaayoo. digg moom boo nekkee ci biir feer même papa am te moom naa ko daggaloon ndeysaan TFM nag saaga naa ko ko seen digg laa ko saagoon Serigne Touba. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée sa lan la. sama Serigne la moom laa jébal. mais li ma jaaxal ci yow da nga ko gëj a tudd léegi. moom du ma ko tudd ci caaxaan nag moom ma xasee ba tudd ko du ma waxaat. waxal Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ma xool. non barke Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée kay fu ma ko waate moom. waat nga wala waatu. mooy sama wax bu mujj laa man kay fu ma ko wax moom du ma ko waxaat beneen baat moom. léegi wax nga ko wala waxoo ko laa ko. mën nga posé question ba pare. kon moo waate ko. barke Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée du ma waxaat. léegi yow soo waxaatul man dafa am loo ma waxoon da nga ma waxoon da nga maa takkee 1 million da ngay wax. xanaa ñoo ci 1 million. waxoo ne doo waxaat. nee na ñoo ci 1 million la. Sadio Touré nga takkee ko ñaata. 6000 ñeent tranche loolu kay ay lépp la. nippoon kay la laaj yow maanaam nga mu takkoon naa la. léegi man ak 2 millions ngay joxe. 1 million fu may jëlee 2 millions. su ma fan laay jëlee 2 millions yu ma la jox. bu ma la gën a yaatu xool nag su ma doon takk moom 1 million naa la ko def comme cadeau. yow mii soo may takk da nga ma jox 1 million. bon boo ma doon takk kon man da nga tàmbalee war. dee war ma fu mu ne nii yow yaay takk yow yaay xool nga joxe comme cadeau takk gi dafa dëpp moom. takk gi dëpp baal mu ko takk ba xool nga bëgg mbaa takk. takk gi dëpp. léegi kon man. dama doon xaar encaissé 1 million. wax nga fi ko roog na ma 2 millions laa lay may. fan laa ko waxee. biti fee. kan moo ko fekkee Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée yëg na ko parce que moom fu ma nekk mu ngeeg man waaw. Ndella soo moytuwul danaa la wax seen papa yaayoo. saaga bu bees la. léegi digg bi la teggi indi seen papa yaayoo saaga bu bees tàq la moo ko daaj ci paquet. waaye soo ma bàyyiwut a sosal danaa la wax seen papa yaayoo. yaayoo tekkil ma ko lu muy indi. seen papa yaayoo. seen papa yaayoo. nee na maanaam ma ko lu muy tekki seen papa yaayoo. sama yoon nekk. ay na bii daal saaga ba watuma lu ma ko war a saaga doo ko sa papa yaayoo. saañ ma loo ko wax ko sa papa yaayoo laa ko. booba lan la Aïda defoon. dafa mën a tooñ ci tooñ na dëkk. mën a tooñoo tax mu jaxase ñu maa ngi yow bañ bëggante nii ci wàllu dëkk. nga ne Aïda du nitu dara. billaahi jaxase ñu mais yow da ngaa yab Aïda rek. ñu maa ngi yow ñu tudd waxtaan ak Sadio. waaw man la Diagne kaay teg sa bopp bi nii di seetlu Aïda ne àll mukk moom gis na ma maag Diagne ñu suñu sekk àdduna xam nga loolu tamit. waaw loolu de moom sasu rëy la ma sosal. wax jëm kaw jëm suuf Aïda ne gis nga ko ne du dellu ginnaaw moom. nit ñi moom ñu ko xam bëgganteeg Aïda ne moom dëgg la moom moo ko gis. nee na moom moo ko gis di dégg.
te dafa ñëw tombé may génn ci salle de bain bi doon tuur ndox yooyu loolu naqariwu la woon. naqari na ma trop parce que Aïda daf maa tooñ daf maa sosal. waaw naqari woon na la moom. naqari woon na moom mais yow sax naqari na la parce que daf laa sosal. saa bi ñu ko woowee fii téléphone dinañ ne bu ngeen xamoon Ndella di ngeen génn ci moom tey ngeen a génn ci ngeen tey day. loolu moo taxoon nga créer seen papa yaayoo. kere ma saaga ba xamatuma lu ma ko war a saaga ma ne ko sa papa yaayoo. kon xaaral si yaay la yow. ah kon loolu moo waraloon nga. waa Aïda yow la moo tax nga def loolu. ah nga sosal Ndella ne ko loo wax sànq nga ne daf maa woo pour ma tëdd fii nga ñëw ne da nga fekkee maag moom ñu xaw ma def lan yaa wax loolu Aïda. Ndella kat moom xam nga daa ñëw rek bu la ko kat naan garab sax mu ne ko si góor la def ma ne ko bàyyi xel ne xale yu góor bu demati ne xale dee toog si suñu nekk. fii ku fi xale bu góor. ah yow la. fii góor laa. ah góor nga kañ. xooloo ma. gis naa la bu baax. Baye Fall laati. ah Baye Fall nga kañ. ku la góor. mu ne ma Diagne laa nopp ak kii Diagne ak Sadio laa nopp ma ne ko ah mu ne ma takkee naa Diagne 1 million takkee Sadio 6 000. xam nga ne man maa gën a nekk gentleman Sadio man 1 million lañ ma takkee Sadio 6 000. 6 000 loolu laa koy aaree léegi saa bu xëyee di ma saaga saa bu xëyee di ma ñaaw saaga bu gën a ñaaw ma ne wax day naqari ma fi li ma waxal si TikTok bi loolu moo gën a naqari li ma wax. non dama ko doon sosal comme ni ma sosalee am nga sosal lool dama ko doon sosal comme ni ma sosal. moom daf laa sosal. yow tam nga sosal ko. yow xam nga jëkkëram. non xaw ma jëkkëram mais nag benn guddi dama ko jox ma waxtaan ak moom ku fiir la kii. day la aywa kii fiir na de jox ma dong jëkkër ji na ko kooku dama ko bëgg a takk ñaareel ma waxtaan ak jëkkër ji ay ne la. yow nag yaa ngi bëgg a soob nag yow xanaa ñëpp nga bëgg. déedéet jëkkër ji moo xam ne jox ma ko ki nga tuddal mu ne ko Ndella la waaw mu ne ko dama ko bëgg a takk ñaareel. wax na lii. Aïda mer. waaw Aïda li la Ndella waxal moom man dama cee rus sax wax dëgg yàlla parce que ku la xam yaa Aïda xam ne jaw moom baax yaay la wax dëgg yàlla ah wax dëgg yàlla loolu ëpp naa def ci darum jaw torop naqari na ma de naqari na ma torop man su sax lu ma ko de dëgg laa ko wax mu dama koy fiire xale góor te moom day dugg ne xale góor loolu laa ko doon aaye. waaw yow léegi lan moo tax nga koy fiire ak xale yu góor yi fii. ah waaw daa war a toog jigéen ñi toog waaye moom bu mu ñëwee bés moom yéene la ko langaloon fa lay toog di waxtaan boo ko jox garab sax mu ne Diagne mi jox garab wala Sadio du ma jox garab sa digg rek la wax digg rek su ma sama yaay gars yi ma digg rek la ma wax digg rek saag moom fi mu gën a ñaawee maa ngi béy kàddu gi noonu sonal si kër gi wax dëgg yàlla am waaye nag sant yàlla wax dëgg yàlla am léegi moom macha allah ndax day toog ak man sax ne ma yaa Aïda neexu ba neexu waaye moom dëgg yaa Aïda yow nekkul kenn amul sa fay ma ne ko ah mu ne ma yow nit yàlla dëgg nga ma dox nga loolu mu ne ma waaw ma ne ko. ma ci depuis bi nga xamante ni Ndella waxuma Ndella kese ak ñoom Codé ak Ndiolé taxawaay bi nga ci am sa taxawaay ci ñoom lan nga ci gis ni moom moo la ci gën a touché ndax damay gis ne da ngay toog ak da ngay toog ak Ndella ak Ndiolé ak ñoom di partager ak ñoom di waxtaan ak ñoom rawatina keroog bi Codé Mbaye daanoo feebar wax dëgg yàlla yow yaa ma ko njëkk a yëgal te nelawoo ba bët set Codé Mbaye nekk ci néeg bi di wàccu di def ay mbir mais seexlu woo leen dawoo leen lan moo waral loolu yaay da ah yow loolu yaa ñu ko jàngal lépp lu liggéey rek yaa ñu ko jàngal parce que yow seexlu woo maladie yaa ngi malade yéenay bokk lekk bokk naan seexlu woo leen beddi woo leen te loo am xañ sa famille xañ sa soxna yi jox ko maladie ndax man mi nekk ak maladie xam naa dara manqué dara manqué omo manqué mada manqué saabu manqué eau de javel lépp rek loo jënd bala nga jox kenn mën ngeen njëkk a jox dama yóbbu ko seen néeg pour maladie dëgg yàlla may sant yàlla bu baax a baax xiiful marum maladie xiiful marum tilim wax dëgg yàlla Ndella moom ku neex a nekkal la bés ba métti waaye léegi moom macha allah Codé tim par bu ñëwee bu bees dafa métti woon waaye léegi sant yàlla bu baax a baax waaw. ah Ndiolé moom Codé moo gën a nangu moom Ndiolé moom nangu dara loo ko mun damaa sonn loo ko muy damaa sonn
boo ko yónnee sax mooy damaa sonn de waaye boo ne ko da ngay sëyi wala mbay day ñëw nga gis mu kontaan. ndeysaan mën naam nag bu yeggee toog fa parce que bëgg na jëkkër ji. boobu la amoon problème waaw problème boobu. bu yeggee moom dem fa toog gëm naa ne parce que bëgg na jëkkër ji trop trop bëgg na ko. li ndee dund ci passeem ci mbedd mi lan moo la ci gën a frappé ci li mu doon expliqué sànq. waaw parce que nga nekk xale bu jigéen ñu takk la nga sëy nga dem bu am doom bu mag tey nga nekk ci mbedd mi ba xale góor yi sàkku la tëddee la loolu moom ma metti la. ndeysaan. ku sañoon sa doom yëpp ñooy bokk paas tey nga dem ba sa doom bu góor nekk grand gis loolu da koy naqadi moom mii da koy naqadi moom yaayam waaye nag natt du ween. parce que mënuñoo def ay jéego pour delloowaat ko ci borom këram. ah waaw bu dee bëggante ne jëkkëram bëgg na ko ndax ndeela moom neex naa nekkat. dama gis léegi bi ma laajee ki nga xam ni mooy Aïda est-ce que duñu def ay jéego ngir delloo ndeela borom këram ndeela dafa mel dafa yëngal boppam ndax pare nga ma def ay jéego nga dellu sa borom. tax moo ci jaar moo tax ko xalaat naa sama diggante moom dootuma nekk xalima moo ci jaar xalima. xalima est-ce que mbëggeel gi nga ko bëggoon ba tey mi. déedéet wax dëgg sa yàlla parce que dund gu metti gi ma dund yëpp après moom laa ko sippi waaw. dund gu metti gi ma dund yëpp après moom laa ko sippi wax dëgg yàlla dégg ngeen ki nga xamante ni moom moo di Ndella li nga xamante ni dund na ko wax dëgg yàlla boo nekkee ci mbedd tu es nekk nga ci insécurité boo nekkee ci mbedd da ngay dund lu metti jigéen ñi xool leen kenn ku nekk ci yéen yàlla tere bu doon yow la li Ndella dund ci ay mettit dund ci mbedd ñu di ko jël di ko agressé génneel ko paaka rien que rek ngir jël seen bànneexu juróomi minute mbaa fukki minute matu ko dem bàyyi ko fitna boo xamante ne xamul fu mu koy waxee tey Ndella biñ ko baareeg léegi yàgg na est-ce que sax léegi mu mat 1 mois ba léegi ñu ngi toog rek di xaar yàlla ci mbiram dee leen seet bu baax li ngeen di def amaana yéen da ngeen di jàpp ni rek jël ngeen seen bànneex dem bàyyi ngeen ko ak fitna ëllëg yomal xiyaam noonu lay yombee déedéet mais dem leen am na ñoo xamante ne ay grossistes lañ ay commerçants lañ ay grossistes lañ laa wax ci wàllu woowu rek ñooy seet ñu ngi ci internet bi ñu ngi fépp boo génnee sa téléphone woote grossistes yi daan lay jaay détail xam nga ñoom ay détailleurs lañ mën nañ laa jaay détail mais da ngay fekk koo xamante ne dafa am feebaru xel nga ni non dal naa ci daloo ci gaañ nga ko dem sa yoon jaru ko boo soxlaa jigéen am na ay grossistes ñoo xamante ne xool ay magasin lañ yor grossistes lañ dañuy jaay détail prix en gros dañ koy jaay ñoom dañ bañ nañ ko ba sax ci internet bi ñu nëbbuñu seen bopp ñoom wane nañ ni ñoom ay ngandi grossistes lañ mais seerul laajte wu ma ko waaye xam naa ni du ñàkk boo amee ñaari junni mbaa ñeenti junni détail bi xanaa détail bi mooy 1000 francs kon kay loolu seerul sa waay yow tamit yow mi nga xamante ne nar ngaa dem ba nar a def loolu ñëwal ma jox la taw woo ma téléphone pap ma ne waaw nga ne ma dama am benn malade bu ma romb fii sama xel nekk si moom mais comme damaa déggoon ngay wax lu baax rek yónnee ma foofu taw waaye ma dem jënd ci ambulant yi ma jox la nga dem moo gën ngay lor jaamu yàlla ñooñu duñu ëmb ñooñu moom seen travail la seen liggéey la maa ngi leen di jaajëfal bu baax ndax ñoo tax lu bare bari kenn gisu ko Sénégal macha allah mi ngi noonu fii la ñuy wàccee ndee kàddu gi tàggatoo ak yéen ci mbégte tàggatoo ak yéen ci xol bi sedd tàggatoo ak jaajëfal sama njaboot gi tàggatoo ak jaajëfal équipe bi may àndal tàggatoo ak jaajëfal bonne volonté yi nga xam ne ñooy accompagner Pape Niang waaye tàggatoo ak ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoom ñooy association ànd taxawu ñu wéri di te yàlla rek tax jaajëfal yaa Aïda Ndiaye wax dëgg yàlla sonn na lool ci malade yi day tëj këram tëj néegam ba ñëw nekk ak fii malade yi lu yàgg dëgg yàlla mais nag ndem yàlla ngay liggéeyal da ngeen di jaay baax li ngeen xam ne yàllaa leen gën a baax képp koo xamante ni daal bëgg nga ci liggéey bi nga xam ni Pape Niang ak équipe am ñu ngi koy liggéey numéro baa ngi noonu dama bëgg ngeen di woo ñi nga xam ne ñoom laay indi ci kër gi woo leen téléphone jokkoo ak ñoom bégal leen
wan leen ni ñoom seeni xarit lañ wan leen ni ñoom seeni fans lañ wan leen ni ñoom ñàkkuñu dara ngeen ànd ak ñoom accompagner leen ci seeni jafe-jafe nekkin bi metti na de parce que borom jaam ñi nekk bi metti na de comme ni ma koy waxee du kenn ci ñoom ñii koo xamante ni mbokkam fekk na ma ci 100 francs donte ni nag xaaruma ko ci ñoom mais ñi ngi def lu rafet ndax ay mbokki Ndella dañ may woo téléphone dañ fi ñëw di ko nemmeeku dañ koy bàyyi xel dañ may woo bi am na solo mais ñeneen ñi boo jotee benn appel tey mën ngaa toogaat 6 mois doo jot appel te gis nga damay daw rek damaa yor njaboot mais damay daw rek Ndella mi ay rendez-vous am fan la hôpital Fann damay taal sama oto yóbbu ko fajar xaar ko ba mu pare ma jënd ordonnance am yëpp depuis ban jëlee Ndella ak léegi du benn rendez-vous bu mu tardé depuis ban ko jëlee ba léegi du côté gynécologue du côté hôpital psychiatrique garab yëpp maa ngi koy jënd muy kodd noonu muy njole noonu kon nag il est temps que ngeen teg Pape Niang te yàlla rek tax parce que ñun leen rek lañ bëgg quoi centre malade mental yi kër gi ñuy tabaxal malade mental yi fële ci diwaanu garage Benteñe bëgg nañ ñu jàppale ñu tabax ko mu yegg su ko defee dootuñu jël malade yi di leen indi ci kër yi mën nañ leen a jël yóbbu leen foofu mais di leen wax daal sama prochaine malade incha allahu rabbul alamin maa ngi koy sàkku ci képp ku dëkk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar diggante rond point Concorde jëm rond point hôpital régional bu Thiès foofu la malade mental bi di doxantu falaa ko romb bokk day summeeku yaramu neen ba ni dung te loolu rafetul ci xale yi rafetul ci ñi koy romb rafetul ci gisin amaana sax mën nga koo gis loru mën nga koo xool seetlu ko loru ndax xamoo lu tax mu futteeku noonu te yëre boo teg ci kawam nag da koy summiwaat c'est moi la solution billahi lazi la ilaha illallah woo leen ma laaju ma leen dërëm ma taal sama oto dem jëli ko directement laa koy yóbbu hôpital ñu utal ko dossier nouveau dossier sama njaboot gii ay guérisseur lañ billahi lazi la ilaha illallah koo fi indi lu mu yéeme danañ ko téye ba moom nit ñi di far di yéemu ci moom ndax lii xam ngeen ni yéeme moom bébé damo moom wax dëgg sa yàlla ku baax la man yéeme damaa yéemu ci moom daal mais nag ku baax moom yàlla la gën a baax man na ko yàlla suñu borom fay xolam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw nañ wax dëgg sa yàlla mi ngi noonu sant na moom daal fii daal lu fi waay leble rek moom lañ lay fay soo leen lebaloon lu bon duñ la sax tudd lijjanti wuñ la duñ la lijjanti mais mbaax gi nga leen lebal ba ñoom ñu dem ba yéemu ci mbaax gi ñi ko seede bari na kon nag yàlla na sax jaajëfal naa le grand cadreur de tous les temps di ki nga xamante ni moo nekkoon ci TikTok bi di sang Cheikh Moustahine Diagne borom faydu bi góoru Firdawsi d'amour ak ki nga xamante ni moo ma féete sama loxo ndeyjoor di ki nga xam ni mooy papa Abdoulaye Mbaye moom it góoru Firdawsi Mbaye macha allah waaye jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci liggéey bi am na solo kontaan nañ bég nañ wax dëgg yàlla jaajëfal nañu leen jaaraamaal nañu leen maa ngi leen di ñaan daal malade mental boobu ku ko xam baa nga xam ay mbokkam nañ wax ay mbokkam ñu wooma ci numéro boobu ci bande écran bi incha allah ma dem jëli ko fi ma tegoon njole ma teg ko fa na ma doon def njole di ko yóbbu hôpital ak indi di ko accompagner ñii jàppale ma ci moom wax dëgg yàlla ñu defal ko ba kooku delluwaat ak sagom ba toog fii Ndella toog tey di sant yàlla mu toog fii sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf yéen ñi àndoon ak ñun ci vidéo bi wax dëgg yàlla li ëpp solo sax amaana njole moom woo war a sëyi waaye daa mel ni mujj na ala dawme Ndella bégal nañu yàlla na yàlla bégal ko lépp li mu weesu ci naqar yàlla na ko suñ borom soppi def ko bànneex ba dootul dund benn naqar dootul dund benn problème ndax xam naa ni Moustahine dana ko takk moom ndax moom dëgg yàlla takk na Moustahine ba pare kon Moustahine moo ko war a takk dëgg yàlla laaj na ko nag 1 million wala 2 millions waaw xam naa nag takk googu dina yomb ndax Ndella bëgg na Moustahine Diagne bëgg na Ndella bëgg na Diagne kon mbir mi ay bëggante la ah yow bëggoo Ndella
yow taxawoo fii ni bëgg nga dee la. li ma jaaxal mooy jabaru xale la am de est-ce que jaañ naa mën a sëy ak moom jabaru xale bu ndaw la am te daa mel ni jaañ maa ko mag de est-ce que dañ changé carte bi waaw jaañ maa ko mag de jabaru xale bu ndaw la yor waaw nee na élève bu ndaw la yor de. man damaa déggoon nga yow doo sëy ak xale paa yi ngay sëyal ndax. wallaahi paa yi laay wër de. kon samp nga sa ndën. paa kay laay wër moom. yan paa yi. Essa Jaw man ki salaam bàyyi may ko jaw ñaare. yow pare nga pour. waaw pare naa kay pour takkal ko jaw. da ngaa doyul ci digg bi. waaw man dama décidé woon bañ a sëy. lu tax. déedéet xam nga da ngay dem ba sa xol yàqu. te xol mooy bëgg. boo demee ba sa xol yàqu pour nga trouvé waat mbëggeel moom moo lay jaaxal. ci li may nekk yëpp pour dund ak nit ñi no stress la mais mënuma sentir fenn mbëggeel wax dëgg sa yàlla. mënuma sentir fenn mbëggeel à vos claviers seen commentaire ñu ngi koy xaar lan ngeen gis ci liggéey bi nga xamante ni Pape Niang social mu ngi ànd ak équipe am di ko def di dimbali néew ju doole yi rawatina ànd ak association bi di dimbali ñu am wéré di xel lan ngeen di wax ci loolu ñu ngi xaar seen commentaire di leen wax ni bal leen ñu àq bal nañ leen yàlla nañu yàlla boole jéggal ñu fekkee ko ay at yu bare balaa weer wi déwén yàlla na njole moom tamit def nii ndee la def maanaam mbay jaar fa mu war a jaar waa su ko defee njole am yàlla na ko yàlla sa borom may doom bu góor macha allah rabbul alamin waaw wax dëgg yàlla mu tuddee ko papay mbay wala yaay mbay déggal tuddee ko papay mbay wala ay mbokki mbay waaw loolu daal ñu ngi leen koy ñaanal incha allah rabbul alamin kon njole yaa ngi dem sa dem neex na ma man de xam naa fa nga jëm foofu neex na kay jaa ngeen jëf